gën a reconsidérer position bi nga xam ne moom la ko yàlla dénk muy liggéey bi muy liggéey ne ko na xam ne enseignement la parce que boo xamee ba nekk star am ay fans club ay xale yu ndaw ak i mag di la déglu taamu la dañuy taamuwaale sa defin ak sa waxin bu ñu la déggee ci lu ñaaw loolu dana leen yóbbu ci dëng fekk bëgguñoo na dëng dañ la doon jéem a niru kon nag position bi nga yore am nañ ko dendale ak position ki yore cré tiim tableau di jàngale enseignement nañ koy defaree moo bëri kon nag boo nekkee ci position ba ni na jaar di bégal xol yi ndax loola nit ci li muy soxla la bokk yàlla ma wax ci alxuraan ne wala de adhaka wa abka mu ne ku ree moo la reeloo ku jooy moo la jooyloo kon nag yow boo defalee ay nit bañ mën a fàtte seeni souci loola yàlla mën na la cee fay mais l'essentiel yow yaay exemple bi te ñi nga xam ne dañu nekk ci di def li ngay def te rafetloo ñu leen ñi ngi fi yéen a bokk lu ngeen def waaye bokkuñu leen image bu ngeen di dégager ci nit ñi kon loolu am importance la mun nañu wax loolu ci madame Diop mi Coumba Ardo ndax moom itam day def du rafet di ko liggéey nga xam ne lii boo ko gisee ñu ne aar la te aar yëpp yàlla mooy artiste moom moo ne sawarakum fa ahsana suwarakum mu ne moom moo leen dessiné mais dessin bu rafet la leen dessiné parce que nit ki mënoon na ko def rek muy benn jëm boo xam ne lépp dafa carré di béréw mënoon na ko def mel ni benn pono oto di wér-wéri rek mais daf koo defee noo xam ne ba ni taxawee tey mbaam taxaw ganaar taxaw bëy taxaw xar taxaw ñay taxaw fas taxaw boo nee ko dàq ñeen leen kee dàq mu ne moom moo ko rafetal am na hadis bu wax ne yonent bi mu ne yàlla dafa rafet bëgg lu rafet kon boo amee baat bu rafet kii liggéey ci di ñaw yu rafet kii di ko dessiner kii di ko defee neneen lépp loo xam ne aar la rek ci li yàlla bëgg la waaw bu ñu déglu li nga xam ne dañuy négativer lu nekk nag ci àddina seytaane am na ci cër tey buñ nee jigéen xëy na am jigéen ñoo xam ne dañoo sàggan am ñu ne jigéen teg ca baat bu ñaaw mais du tere nga fonk sa yaay de bu ne nga ne déedéet sama yaay baax waaye doo ne du jigéen de nga ne jigéen la waaye jigéen am na ñaari góor am na loolu lu dul loolu am na loolu lu nekk rek am na ñaari wàll bu leer bi ak bu lëndëm bi kon nag su fekkee ne yow dangaa nekk ci lii nga nekk nit ñi nga am lu la metti ñëpp ñëw bokkoog yow na nga xam ne li gën a am solo mooy am nga yàlla dénk na la melo woo xam ni melo woowu moom moo leen tax a ñëw waaye su ko ne baat bu neex rek la am na fi ñu mel ni yow baat wala sax ñu la dàq baat duñ leen tax a jóg wala sax rus na ñoo wax ne dajee nañoo ñooñe wala danañ ci ñooñu kon nag bu yàlla defee ñooñu di jóg di ñëw di affiché wu ce que message bi ngay diffusé message bu positif la bu baax la ci société bi loolu mooy li ñu accepté mooy modèle nga na nga gën a taxaw ci modèle boobu parce que li ngay def daal li nga koy defee yiw na moo tax say mbokk mën a taxaw ndax nitu diine la ñu nitu tariixa la ñu nitu mbaax la ñu lu baax la ñu bëgg waaw lu ko noonu sa bàyyi baax boobu bu mu fi jógee duñ ko yóbbu ci ku baax ki nañ ko fa denc mën nañoo ne rek dañ ko def ci bàmmeelu Pikine yi wala waxuma nag ne bàmmeelu Pikine yi daraan ca lu bon waaye waxin la rek maanaam mënoon nañu daal koñ bu njëkk a jot rek ñu ne fii la mu jeex waaye dañ koo yóbbu ci ku baax ka waaw
ku baax ka nag ñu baax ñi ñooy ñu ko wër loolu exemple buñ doon wax tey ba ëllëgi wax bi du jeex du xaaj mi li am solo muy dellu si ne la sigil li ñu digaale ñu ñaan yàlla mu bàyyi la fi boole ko wér ak gudd fan ak man yàlla teg ci li nga xam ne yépp bu ko ci tegee mu gën a baax ndax yàlla buy def mbiram bàyyee ko te xam ne yàlla buy joxe du manqué képp ku la jox mu manqué rek nga compter mu manqué rek du yàlla bu defee dara du manqué yàlla na yàlla def matam def li muy def te matal ko ci sa jëmm ak say bokk yàlla na la naqar yu dëddu te moom it foo mu dem mu fekk fa bànneex boo xam ne dootul jeex ci jinnaatil xuldi